Teef Youssou Ndour sa concert mbalax bi amoon France de xam naa dootoo ko fàtte moom 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem kuy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal na leen siyaar na leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal Youssou Ndour fële ci France. gis nañ ni salle bi mu nekkoon daal wax dëgg yàlla bi mu commencé concert bi mbalax bi maanaam daal Sonko libéré Sonko loolu rek lañ doon dégg voilà ba moom ci jëm boppam moom dégg na ko voilà ndax salle bi da doon rii rek libéré Sonko xanaa nag di jaaxle ngeen voilà lii chaque jour dañ koy wax xam nga lan moo tax nag yow nga am lii ak lii dal la ak mu arrivé la mooy sénégalais yi daa am fu mu toll foo xam ne nii yow ci sa jëm bopp mënoo woon a ñàkk pour nga mën a taxaw ci seen kanam pour jàppale leen mais dañ laa gisul xam naa nag am na ñoo xam dañ lay défendre bu ñu waxee ci yow rek ñu daal di génn ñoom def seen commentaire ya ci aju mais ñun yàlla rek moo tax ñuy wax Sénégal moo tax ñuy wax maanaam yow ci sa jëmmi bopp sax ñun contrôle nañ la de waaye réew mi moo am foo xam dafa toll te yow da nga am image boo xam ne nii yaa mag politique yaa mag lépp looy gis yow yaa ko mag. parce que yow sa jëm bopp yàlla teral na la ci lii nga xam ne ni moom la nit ñi toppee voilà waxoon naa ko dinaa ko waxaat dafa am ñoo xam ne ni dañ dul xam dëggi sénégalais yi nga xam ne ni dañ leen di topp sénégalais da lay topp ngir sa mbalax bi ngay def boo noppeetee def mbalax pare nañ ci yow boo incarné waatee leneen di leen ci woo doo gis kenn voilà loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ñu bëgg la ci loo xam ne ni yàgg nañ la cee topp nga ñëwaat di incarné waat loo xam ne ni xamuñu la ci loolu boo ci duggee dañ lay bàyyi mi ngi mel ne rek ñi nga xam dañ fay ñëwoon samp candidat ku ci mel ne Malick Gakou moom amateur la woon moom amateuru làmb la woon maanaam promoteur làmb la woon bokk ba mu duggee ci làmb ji di tëgg làmb jàppoon na ni maanaam li muy xëcc mbooloo ci làmb ji moom bu demee ci politique bi dina ko mën a am bi mu demee ci politique bi nag xam ne nag sénégalais yi nag ndekete duñ la topp ngir la nga nekk ñu xam la ci voilà kon daal yow la sa concert bii yaakaar naa ne salle bi moom riir naag libéré Sonko loolu yëpp nag parce que mooy li may wax rek réew mi buñ ko bokkee kenn ku ci nekk am foo toll say gaay nan la jox sa àq ak sa yelleef parce que loolu mooy tax réew mi mën a nekk ci ak dal mooy tax nit ñëpp kenn ku ci nekk ci ak équilibre mais équilibre googu ñàkk am nag moo waral tey yéen ñi nga xam ne ay boromi image ngeen yàgg ngeen seen image yàgg na Sénégal yàgg nañ leen a jox ay cër léegi seen image yooyu dem ba maanaam bu ngeen xefee sax dootu leen am benn image li ngeen yàqoon yëpp li ngeen liggéeyoon yëpp day yàqu maanaam li ngeen liggéeyoon ci ay at day yàqu ndax Youssou Ndour ku la xam sa image ku la xam yow sa jëm bopp sa caractère sa lépp nit ñi dañ la doon bàyyi xel bu baax a baax mais soo demee ba maanaam yow booy defeti ay concert sax ñu ñëw sa concert naan libéré Ousmane Sonko di yàq sa di la xam nga loolu nekk na loolu